mu ne yónente bay sama farata man yaa ngi dégg yónente bay sama sunna yow yónente bi yaay sama naafila kon mooy yaay sama diine yaay sama lépp yaa ngi dégg te la kon même terme boobu Sëñ Tuubaa jëfandikoo ne ko diggam Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ngir cofeelam bi mu am ci yónente bi kenn mës a soppi na yónente bi ndax xarixtu fii mahabbatil jalil ak xarixtu fii mahabbatin nabi ak li mu wax ne sakkartu min xamli mahabbatin nabi fala asalu fi sana bi mudnibi bu sopp yónente bi doon géej dama caa lab bu sopp yónente bi doon am ñollu dama caa man bi yaa ngi dégg kon même terme yooyu Sëñ Tuubaa jëfandikoo na ko diggam Rasuulullaahi te moo gën a xam ñëpp diine gën a xam ñëpp lislaam waaye beneen bi ki topp mooy sin mu dem xaalim la xaabit la dafa jeexal téere yi ñëpp ko xam man sin mu dem li ma ci wax li ma xam na ndax sama maam soxna Aminta Dem mi jur sama ndey sin mu dem moo ko jur maa ngi siyaare wala sax si Moustapha Dem xalifa sin mu dem mu baax ma di siyaare sin Malick Dem sunni yaaye yàlla nañ fi yàgg téwér yaa ngi dégg sin mu dem ci yim boppam moo ñëw ne Sëñ Tuubaa man de sama jaamu yàlla yëpp def naa ko sa addiya waaye xam nga lu ko Sëñ Tuubaa tontu mooy lay wan ni moom toll gam ca toll loolu da koy jariñ waaye da ko lor sin bi dane ko Ahmadou Dem yaa di njàccaar mooy ku muus dangaa mel ni borom koppam ndox bu dikk ne borom géej nan bokk kon kooku pertut yaa ngi dégg daa gën a bari lekke yi kon nan toloore yaa ngi dégg beneen bi ki topp nag mooy li ci mat a xam nag mooy di ko def te tulloo ci moom ëpp naa def waaw di ko def te tulloo ci ndax murit du aal du defee dara rek ci aal nii aal sax ci murit la bokk maanaam naa def sama jaam man sama jaamu yàlla lépp dama ko def addi Sëñ Tuubaa pour bëgg gaa yi ne rek yow saa yaay murit yaay saari te àggoo ci tolluwaay àggoo ci pas-pas boobaa na da ngay bokkaale waaw ndax Sëñ Tuubaa nee na bokkaale ci jaamu yàlla dinaa leen ko leeralal ñu ne ko nan la mu ne washirku bil hibadati ka fihlil waajibi wal mandubi wal mubaahi li hubbil mahi wa tarku tawajjuhi ilal xaraami wal makruhi wal laxwi li xaw fi dammi nee na bokkaale ci jaamu yàlla mooy di def lu baax ngir bëgg nit ñi tagg la rek ngir bëgg nit ñi tagg baa ngay bàyyi luñ tere ngir bañ nit ñi ŋàññ la gis nga bëgg gaa yi naan sa waay yaa murite sa waay murit saadiq la sa waay nangam loolu amul solo xam nga lu am solo dëggal sa digganteeg Sëñ Tuubaa mi nga xam ne ku doon murit moo ko xam ku doonul murit moo ko xam am murit du ragal ŋàññi du ragal ay coow du ragal tuuma xam nga murit lu mu war a ragal juba bi mooy liñ lay ŋàññee ko tuumaa la ko cooyo mu nekk ci yow loolu nga war a ragal waaye murit bu la wóoree ni coow yeeg yi yëpp yow xam nga sa pas-pas sa digganteeg Sëñ Tuubaa te li nga koy xam-xam Sëñ Tuubaa la gën a xam na la doy bul ci tontonte bul ci leeralante bul ci dindante tuuma nekk ci rek te dëggal ko yaa ngi dégg waaye soo ko dee def pour gaa yi tagg la na nga xam ne yaa ngi bokkaale soo dee bàyyi dara it ngir bëgg bañ gaa yi ŋàññi la critique gaa yi nga xam ne sa waay gëmut dara day font nangam yii rek rawatina léegi ni internet xëy su la taxee di def ak a bàyyi jamono jooju yaa ngay bokkaale ndax sëñ bi taxatul kon boo ko dee def na yàlla mi digle rek tax soo dee bàyyi na yàlla mi tere rek tax yaa ngi dégg kon li ngay def ngir sëñ bi na sëñ bi rek tax yaa ngi dégg leneen lu ko dugal lu dul sëriñ bi bu boobaa day yàq jëf-jëf ndax kat kuy murit ak ku dul murit sax seen bay jaxate nee na jëru coow nee na te sax kuy murit ak ku dul am murit fa bis penc lay feeñe yeewul yu murit yaa ngi dégg bu dee fee nee na seen bay dani bu dee fee layoo ak di fexee jéggi siraat it la nuy xam ku doonu murit comme na mu ko waxee nee na murit daal ka ko doon ne ko doon bis penc lay leer waa ngi dégg kon bul jéem a wut seere sa digganteeg Sëñ Tuubaa li ngay def nit ñi mëtuñu seere Sëñ Saalu nee na ngërëmul nit ñi mët a wut ndax nee na soo ko amoon ne du la jariñ dara fa kullu ma fii ridallahi jara fala taqaf fihi malamatal wara loo nekk te mu wóor na leen da nga ca daje ngërëmul yàlla bu ca faale yeddu mindee fi kon li am solo rek mooy jaamu yàlla yi ni jël di ko def addi yi Sëñ Tuubaa loolu Sëñ Tuubaa ca tontul boppam nan am tolération ñi ca toll nañ leen bàyyee seen pas-pas xam ne dañ caa toll waaye képp ku ca toll tam wér sa cofeel yóbbu la ci dara la la dul wàññi te da nga ciy jëlee ay yokkute ki muy wàññi kay mooy ki nga xam ne da koy tirise dong di ko def te tollu ca yaa ngi dégg kon masala mii moom noonu dong la tëddee kon nan bàyyi lu jug ñu ni bokkaale la lu jug ñu ni gars yi dañoo réer ñun weesu nañ fu ñuy bokkaalee yaa ngi dégg Sëñ Tuubaa dañoo njëkk a jàngal tawhiid ban xam ko kon lu ñuy def lu nekk loolu xam la yaa ngi dégg nan dëggal rek suñu diggante ak Sëñ Tuubaa loolu mooy li ci am solo kon Sëñ Basiru na ngeen xam ni lu ci jub rek baaxul Sëñ Tuubaa la na nga ko koy sant tey ñaan mu def jàmm ci réew mi lu ci dégg nag ci ñun nii la ñoo ngi ko koy tuubal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf sëñ Sall tontu bi day leer na nañ ak ni nga ko jàngale jërëjëfati